sommes là à Arafat, particulièrement à Arafat 4, dans la zone, sur une opération pré-hivernale, comme vous venez de dire, que nous avons bien voulu lancer ce jour en préparation de l'hivernage 2023 que nous souhaitons paisible pour l'ensemble des populations de notre commune, de la ville, mais aussi du Sénégal et du monde entier. En termes de partenaires, nous avons enregistré l'accompagnement principalement de la Sococim Industrie, qui, comme vous savez, nous a déployé les moyens lourds dont nous ne disposons pas encore. Mais à côté de la Sococim également, il y a plusieurs autres partenaires, parmi lesquels on peut citer principalement la Sonaged UCG, bien représentée ici par ses dirigeants et son personnel de base. Il y a aussi la DST de la ville de Rufisque, le service technique. Le service technique également de la commune de Rufisque-Est, bien évidemment, qui est la maîtresse d'œuvre, comme je pourrais dire. Et en termes de partenaires, toujours aussi, nous avons enregistré l'accompagnement des agents du FERA, le Fonds d'entretien routier autonome, qui nous a fait valu un certain appui. De même que les délégués de quartier qui sont là, l'ASC de la zone, les Badianougor sont là également en termes de partenaires pour la sensibilisation, mais aussi pour l'accompagnement dans l'activité d'aujourd'hui. Sans oublier aussi la présence de la population d'une manière globale qui s'est jointe à nous pour mener à bien cette activité-là, qui est une activité de prévention, comme vous le savez, parce que l'hivernage aussi, les services météorologiques nous ont fait part de la précocité de cet hivernage-là qui est possible, mais aussi de l'abondance de la pluviométrie. Donc nous attendons à ça. Nous sommes en phase de préparation pour parer à toute éventualité. Effectivement, les solutions ont été trouvées parce que, comme vous avez dit, l'année dernière, nous avions fait une opération pareille. Cela nous a valu d'être plus ou moins tranquille le long de l'hivernage. Je ne dirais pas à 100%, mais quand même, nous avons vécu un hivernage quelque peu tranquille, si je puis m'exprimer ainsi. Le pourquoi, c'est que partout où il fallait faire du curage, on a eu à curer. Là où on avait ciblé qu'il fallait faire du remblai, on a remblayé. Là où il fallait nettoyer, on a nettoyé. Là où il fallait désherber, on a désherbé. Et cela nous a valu un motif de satisfaction, sans pour autant manquer de dire que, comme vous avez mentionné, la zone de Guy-Mouride, où nous avons eu quelques difficultés vers la fin. Mais c'était dû surtout à un supplément de matériaux inadaptés qui a été déversé sur la voie publique après notre passage. Ce qui a fait que la zone a eu à connaître, à vivre des situations difficiles. Effectivement, c'est dans la programmation. Nous allons décaper là où il faudra. Et aussi avec l'accompagnement de certains partenaires qui nous ont appuyés en termes de motopompes. Ces machines-là sont là et disponibles. Nous les avons récupérées, nous les avons entretenues et elles sont prêtes à être redéployées partout où besoin sera dans la commune. Oui, là, effectivement, nous avons eu l'appui de la Sococim qui nous a appuyés en termes d'engins et de matériel lourd, comme j'ai dit tantôt. Donc, je voudrais, pour terminer, remercier l'ensemble des partenaires qui nous ont appuyés, comme j'ai dit tantôt, je les avais énumérés. Remercier aussi la présence et l'accompagnement des membres du bureau municipal qui sont là bien représentés. Il y a au moins 3 adjoints au maire qui sont là. Remercier les services techniques, je l'ai dit tout à l'heure. Mais au-delà également, il y a certains conseils municipaux qui sont là présents et dont certains sont également des présidents de commission. La commission, je sais bien, environnement a été associée à ça en amont, sur la préparation. Donc c'est l'occasion aussi de leur tendre un mot de remerciement. M. Sissé et l'adjoint au maire chargé de l'environnement, Foudjambao. Donc globalement, c'était ça. Sinon, il y a aussi les délégués de quartier à qui on tend un mot de remerciement vraiment vif. Les Badianougor, acteurs communautaires qui sont là.
les agents de la SONAGED qui nous accompagnent aussi de jour en jour, de même que les agents du FERA, sans pour autant oublier les agents aussi de la municipalité qui sont là. Beaucoup sont des services techniques, mais il y en a qui sont dépendants d'autres services différents du service technique et qui sont là aussi en termes d'accompagnement. Vous remerciez à vous la presse, parce que comme l'a dit le délégué tout à l'heure, nous pouvons faire des actions ici dans un quartier, mais pour que cela puisse être perçu à travers les autres quartiers de la commune ou bien au-delà, c'est grâce à votre action de relais. Nous vous en remercions vivement, remercier les caméramans, vous-même, tous les reporters qui sont là, en tout cas en termes de presse, et la direction de vos organes respectifs. Voilà, je vous en remercie et souhaite bonne continuation. Voilà, jërëjëf Soxna Khady, comme ni nga ko waxee tey ñu ngi fii ci Arafat 4 wetu terrain Jalooré mu nekk zone boo xam ne bi dañ ko ciblé woon pour defee fi lancement bi. Dañuy tudd nag lancement, mais activités yi dañ koy def partout dans le périmètre communal. En termes de partenaires dinañ si tudd en premier lieu la Sococim bi nga xam ne bi moo fi nekk te mu jàppale ñu si ay matériels lourds. Bu ngeen gisee engins yi fi nekk xam ngeen ne peut-être commune bi disposé wu ko, mais c'est du matériel boo xam ne bi jot nañ ko si Sococim mu appuyer ñu leen di remercier sur ça au passage. En dehors de la Sococim, en termes de partenaires, am nañ fi teewaay ak aussi jàppalante bu SONAGED UCG seen responsable mu ngi fi ànd ak les agents ñu nga xam ne ils sont très déterminés dans le travail, ñu leen di remercier au passage, di leen féliciter si seen liggéey. La DSC de la ville, service technique mairie de ville de Rufisque ñu ngi fi jàppalante ak ñun aussi, de même que service technique bu mairie commune Ouest bi nga xam ne bi moom moo waral jotaayu tey bi nii moom ñoo ko doon piloté avec Ahmed Bey à la tête. Yeneen ñi aussi mën nañ leen tudd muy délégué de quartier yi fi nekk, bàjjenu gox yi, ASC bi, les agents communautaires yi fi nekk yëpp ñoom ak la population d'une manière globale jàppale nañu si liggéey bi, sensibilisation ba si teewaayu tey bi jotaayu tey bi ñu ngi fi teew ànd ko ak ñun aussi pour que lii nga xam ne moo nekk suñu kanam muy nawet bi ñuy séntu te ñuy ñaan yàlla mu àggale ñu si ak jàmm mu nekk nawet bu sedd si ñun ñëpp. Li ñu si war a def ci wàllu curage maanaam canaux yi ñu war a déboucher ñu nañ ko déboucher incha allah fépp foo xam ne fi war nañ fa def remblai ñu def remblai ak matière bi si war fu ñu war a désherber aussi dindi ñax yi ñu nañ ko désherber dindi ko désinfecter partout où besoin sera. Loolu daal moo nekk li nga xam ne li mooy activité globalement dañ koy lancer nii rek, mais dinañ ko def fépp fu nga xam ne bii si périmètre communal bi la bu Rufisque Est. Waaw effectivement loolu ñu ngi ci sant yàlla suñu borom bu baax bi nga xamante ne daaw lancé woon nañ opération bu mel nii te mu suturaal ñu woon suturaaloon ñu ba ñu dundoon ko quand même si maanaam stabilité quelque peu bu ma ko mënee wax noonu. Xam nañ ne am na ay zones yu difficile surtout zone Guy Marius bi, mais li ko waral surtout mooy ne bu ñu fa defee opération ba génnee bi nawet bi xawee dem sori tuuti dafa am beneen matière bu ñu fa sotti te yëguñu ko woon ñun aussi commune boo xam ne bi matière bi adapté wul woon maanaam méngoowul woon ak lañ fa waroon mën a def dëgg-dëgg ba loolu indi woon ay jafe-jafe si fànn boobu. Waaye ñu ngi koy saytu dinañ si waxaat gën a waxaat aussi ak responsable yi nga xam ne ñoo nekk si zone boobu pour que lépp lu ñuy defati aussi ñu ànd ko ak ñun bu nekk loo xam ne lii defin bi dina jaar si yoon daal. Mais daal di leen xamal ne que aussi ñu ngi si dynamique boobu. Amoon nañ aussi accompagnement ay yenn partenaires comme Mattrans mën naa ko citer au passage aussi équipé woon nañu en motopompe suñu motopompe yooyu aussi sànniwuñu leen ñu ngi fii ñu waaye dinañ dolli yeneen incha allah dinañ ko renforcer def si entretien pour que ñoom aussi ñu nekk ay machines yoo xam ne dinañ mën utiliser waat si nawetu ren bi ñuy séntu incha allah. Voilà ci wolof rek dañu bëggoon sànni yenn kàddu yu mujj yi. Wax rek ne ñoo ngi sant ñëpp ci seen taxawaay ak aussi ci seen jàppalante ak ñun principalement suñu partenaires yi nga xam ne yi listé nañ leen léegi waaye tamit di sant taxawaay ak jàppalante bu suñu bureau municipal boo xam ne bii am na fi représentation au moins ñetti adjoint au maire ñu ngi fi teew ànd ci activité bi te ñu xam ne aussi activité bu ñu defoon la waajaloon ko
ak commission de l'environnement le président de la commission ak adjoint au maire bi nga xam ne moo yor la question de l'environnement. Donc c'est l'occasion ñu leen di jaajëfal aussi suñu partenaires yi wax nañ ko sànq à travers surtout Sonaged ak agent yi mu fi indi yëpp ñu fi déployé ñoom dañuy accompagner de jour en jour si suñu liggéey comme ni mu ko waxee c'est des partenaires privilégiés de premier rang. Donc ñu ngi leen di gërëm baax di leen sant seen teewaay di gërëm aussi di sant teewaayu waa FERA ñi nga xam ne ñi ñëw nañ appuyer ñu si activité tey bi ak lii si topp. du ma fàtte nag aussi délégué de quartier yi nga xam ne ñoo fi nekk d'une manière globale bàjjenu gox yi ak ASC bi acteurs communautaires yi fi nekk yëpp di intervenir ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di sant les membres du cabinet ñu ngi fi aussi ànd ak ñun si liggéey bi gërëm di sant également les agents yi nga xam ne ñoo nekk dans la commune particulièrement service technique mais am na si ñoo xam ne ñi ñu ngi si yeneen service te ñoom aussi teewul teew nañ ñëw jàpp si liggéey bi. am na fi ay président de commission conseil municipaux ñu ngi leen di gërëm di leen sant di sant képp koo xam ne ki daal ñëw nga fi teew ànd ak ñun si liggéey bi ak yeneen bés yi nga xam ne ñi ñoo nekk suñu kanam la presse ñu ngi leen di beral loxo di leen gërëm baax di leen sant lépp lu ñuy def te ñu bëgg mu siw il faut que yéen ngeen jàpp si pour le nit ñi mën si jot ñu jot si son jot ko si image ak seen liggéey seen taxawaay ñu leen di gërëm di leen sant si jàppalante bi kenn ku si nekk sa organe ba nga jógee ñu la koy gërëm di leen sant di yóbbante nuyoo ak ngërëm si direction bi ak personnel ba nga xam ne bii ñoo fa nekk ñëpp di wax rek yàlla na yàlla may nawetu jàmm lépp loo xam ne lii ñu ko si séntu ci yiw ak mbaax li nga xam ne ñoo war a liggéey pour bay loo xam ne dañ koy dundee yàlla nañ ko yàlla defal te bu ñoree aussi ñu nekk lu ñu murloo ndox mi daal nekk ndoxum jàmm mu ànd ak barke incha allah. waaw maa ngi lay nuyu d'abord di nuyu ñi ngeen àndal équipe bi ngeen àndal yëpp muy télé yi ak rajo yi ak yëpp maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen sant di leen gërëm parce que lii lu am solo la jëf nit mën na ko def mais tasaare ko ba nit ñi xam ne kii a ngi jëf yéen a ko yor di leen sant ci loolu di leen gërëm bala maa avancé ne damay nuyu mbooloo mi yëpp kenn ko ci ne ci turam ak santam ak fu nit mën a jóge di jël nuyoo bi nag téye ko ci sama loxo yëkkati ko teg ko ci loxol délégué Sakho Sembène parce que itam nag maire astaghfirullah maire Sakho Sembène parce que peccem liir bu neexee ndey jaa téye ca mbagg yi te ñun dañuy déglu nag ay mag lañu lu ñu ay gone amul lenn lu ñu soxla ci nit lu dul liggéey ak yar ak teggin ak jullite ak maandu te dab naa ko ci moom waaw ba ma koy wax démb fii ci koñ bi nekku fi mu nit ku baax di gërëm nag mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ànd ak ñoom équipe bi ñëw fi muy ñu jógee ci mairie ville ak ñu jógee ci mairie bi ak ñoom ñëpp ñu ngi leen sant ñu ngi leen di gërëm ci turu quartier bi ndax nit ki bu la defalee li nga xam ne moom nga bëgg te mënoo ko da nga koy wax jërëjëf. situation bi yàgg na fii ci gox bi. waaw xam na fi yàgg chaque année nag ñu jéem ci man fi dugg fii génn mais boo année bi jeexee rek mu répercuté waat del si waat waaw parce que nii ma gisee ñu def programme ko amul woon booba dañ daa ñëw rek fàkk nettoyé pousse ñax mu tëdd bu tawee ñax mi jógaat àndaat ak suuf si waaye nag léegi nii ma ko gisee liggéey bu àggee yaakaar naa ne dana wute ak yi fi jaaroon waaw dana fa wute ñun ñëpp nag jóg nañu taxaw ànd ko ak yéen ci quartier bi fas yéene taxaw ci seen ginnaaw lii ngeen ñuy defal ngeen xam ne ñor nañu fu ngeen taxaw ñu taxaw fa fu ngeen nekk nu fekk leen ci et wala ñu may mën a tuuti ma gërëm sama benn doom boo xëy damay tudd turam muy Awa Camara il faut ma wax ko ak fu ñu war a dem parce que ne lii ak lii ñu ànd ci parce que kuy liggéey lanu xam noonu tey defar jant bu noppee liggéey ak defar amul nag bokk na ci waaw kooku kay taxul sax ñuy wax ndax am na loo xam ne ñàkkanoo mën a xam programme bi ëppoon ñu doole la mais buñ ñu ko wàññilee charge bi ba mu oyee ba ñu mën ko téye kenn dootu ko charge ba mu dinu sonal danañ ci def lu ñu mën fu mu suñu doole yem ñu seet fañ koy jooyee wëlbati ko jooyee ko foofa ñu ñëw jàppale ñu dimbale ñu ñaareel ba it suñ problème lenn la rek monsieur le maire il faut ñu am foo xam ne dañ fay dépôt mbalit amuñu ko nag te jigéen ji mbalit mi rek duñ ko sangoo duñ ko naan oto mbalit bu dee ñëw ay ñaari fan ñett ba nawet bu xasee jot moom du jaar ñaari fan ñett lay ñëw mais il faut ñu am place boo xam ne dañ fay def sotti bu oto mbalit bi ñëwee jaar fa jël ko wala ñu am ay pôle waaw dépôt
waaw ñu am ko d'accord waaw ñu am dem parce que quartier bi yëpp amu ci waaw délégué mi ngi fi di ko dina dégg nag waaw ñaareel ba tam dama lay jooy benn soxla éclairage publique amu fi buñ defaran quartier bi yëpp ba mu set guddi mu nawet taw ngay dox tax moo fooy teg sa tànk mën ngaa dajeeg lu ne nga dimbale ci lamp ci loo mën inchallah lillahi wa rasul kon nag noo ngi leen di sant jërëjëf noo ngi leen di gërëm noo ngi leen di Je m'appelle monsieur Chamba Diop, je suis assistant technique à la SONAGED. Je représente mon délégué Hassan Gueye, il est le délégué départemental de la SONAGED de Rufisque. Oui, comme toujours que besoin nous exige, on est là nous pour appuyer les communes parce que on fait un service public, donc on est une société de l'État. Donc notre premier partenaire ici dans les villes, c'est les maires. Ici à l'Est, donc on remercie le maire Elimane Sembène. Comme toujours, à chaque instant qu'il nous sollicite, on est présent et on fait le boulot comme convenu, quoi. Oui, il monte une pied, mais pour cela aussi, on remercie nous aussi notre directeur général, M. Mass Cham, qui n'a ménagé aucun effort. Lui, chaque instant, il nous dit qu'il faut se rapprocher des villes, des communes pour travailler avec les maires, parce que c'est votre premier partenaire. Donc pour cela, à chaque instant, quand il nous sollicite, on est là, on apporte nos agents. Nous aussi, qu'il s'agit du curage, à chaque instant, on est présent. On est dans un programme pré-hivernal. Donc on va curer les canaux avec l'appui du maire Ousmane Sembène et de la Sokosim. Donc pour ça, on est là. Waaw di rafetlu initiative bi rek di remercier le maire Elimane Sembène comme toujours rek moom bokk na ci suñu premier partenaire moo tax fu mu ñu woo rek dañ koy wuyu si parce que suñu directeur général monsieur Mass Cham moom nekk na xaritam donc ba tax dafa ni ñun gars yi saa yu ñu wootee la mairie là ñun duñu hésiter et puis on a un directeur technique ñu koy saluer au passage muy monsieur Mbodj Wade lui aussi il est de Tëngéej il est de Rufisque quoi donc moo taxit fii lépp lu ñu fi war a def duñ ci hésiter à chaque instant que besoin soit fait quoi. wàññi na leen liggéey yéen waa SONAGED. waaw si wàññi nañu liggéey bi léegi aussi maa ngi dégg le délégué mi ngi def benn plaidoirie léegi pour dalal xelam délégué pour dalal sa xel j'ai le CSC Babacar Fall en témoin moom moo yore zone bi suñu oto yi duñu mës a arrêté pour dugg fii mais nawet bi aussi dana am problème mais ñi ngi xool xam naa on va voir avec le maire Sembène ñu xool route yi nga xamante ni daaw ñu fi woon dugg ñu xool nu ñu ko bétumer avec l'appui de la Socosim pour événement bu ñëwee sunu bentaseuse yi mën a dugg si di collecter donc di leen ñaax rek ñu mën a génnee mbalit yi ñoom tamit te ñu am patience bu oto yi taxawee ñu mën a ñëw oto yi dana leen jëlal temps sax taxaw ñu mën a génnee seen mbalit rek tuur ko incha allah.